يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي xale yi ci mën a jàng alquran nañ leen yóbbu ñu jàngi alquran tardé lu kenn alquran bu doon tardé lu kenn xanaa ci ki ñu yónni ci ñun mu tardé te ba àdduna yi tukki mooy gën a tedd salaay salaam saxaaba yi leen teddal alquran weeru koor bii li ko teral mooy alquran wàcc bi wàcc ci moom inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin lan moo tax laylatul xadri tedd alquran moo ci wàcc alquran dund bu mu wàcc day tedd rek xale yi nañ leen yóbbu ñu dem jàngi alquran bu tee lépp lu ñu war a am danañ ko am ndax ëllëg kat suñu borom danañ ko laaj ndax boo waree jàng bi jàngal nañu ko war a jàngal nañ ragal yàlla ci suñuy dëkkandoo ak ci dëkkandoo lu foor la ak ci dëkkandoo lu foor la sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Jibril dañu di ma dégg dëkkandoo ba ma jàpp ne dëkkandoo dafay doon ñu dem ba yeesu aljaar xam la daal tànnal sax say dëkkandoo balaa ngaa tànn fi ko dëkk waaye suñu jamono ji léegi bàyyee duñ xel dëkkandoo da ngay dëkk nit mu leer la ne am na ku tabax ci kër ngeen dem wala sax ngeen bokk ci biir kër ngay jëf yoo xam ne leer la ne yaa ngi koy dox waaye bàyyi woo ko xel jëkkandoo bul ko jëw jëkkandoo bul ko xeeb jëkkandoo bul ko ŋaañ jëkkandoo bul ko doyalal bul ko suufee ak yëpp ngay am sa dëkkandoo jàppee ko ci sa bopp waaw diggante ci nga dëkk ba ñeent fukki kër sa ndey yor ba ñeent fukki kër sa jàmm ñëpp say dëkkandoo la ci suñu borom subhanahu wa taala daal di laaj la bopp xam naa waxtu bi mi ngi tàmbalee